La que vous amenez à 2018, le marché de l'Inde, Bujikensor, le tibéré d'Aldetignac, Seni marchandises, Nienninac, d'Aldetignac, Seni ligay. Bungisenac, bouble situation, n'y a pas manterec, n'y a une gour, n'y fait ogon, d'Adelendic, n'y d'un d'Aldi de faire, marse gogé, tijurom yaruer, benagenitei, n'y a pas manterec, n'y a de diaikati, n'y a un gaitok. Di xaar ngir ñu livrer len boble marché waye fi nga xamanteni japon nañ ci ap place di ci jaay seeni marchandise dal dinañ len yëkëti ci yoyu le barak ndax goor gu bes gi nenañ nak dañu bëgg yéggali marché gogé ngir ñi nga xamanteni rek ñoo di jaay kat yi mën ci dugg ngir tambalé njaay mi lu metti lu presque lu tollu ni 600 personnes ñu am jafé xey li ñu amone yépp sey ñu bayi len ci ay mbéd ñuy jog di daanu ñu dig ñu marché ci 7 mois tay moy yakarna 7 ans marché bobu mënul paré kon nak xam nga né jafé jafé kessé la rax ci doli xalé fuñu tok bi xawa jak jakal ñu jog leen fi dem leen ni dañu soxla fi defal ni defal na kon nak xalé yi choono kessé depuis 7 ans dañu né ci choono ñi fi ñew 1997 waaw yakarna suma jumul mois de février la won waaw ci lañ ñew fi ci marché tilène yalla dogal ñuy gor gorlu ba am lu ñu dajalé biñu dajalé lool tamit ndogalu suñ borom wacc ci suñ kaw muy lakku marché bi bo ba légui nak kéro bi nga xamanteni président ñew na fi lam ñu wax muy Macky Sall mom dañuy daf nañu juroom ñaari wër lañu waxon légui nak ñu tok di xaar kon nak légui ginnaw mom lu toll ni président de la république mo waxon né juroom ñaari wër kon ñi yéra won liggéey bobu waron nañu saytu liggey bobu ñi nga xamantene rek dal dinañ la yëkëti ci yele bërek nenañ nak fim tolni jaay gi doxut ndax lu astut lañi am ngir mën ko yobul njabot gi mënon nañu bay comme tay ji da ngay xol ni événement baay jëf ci jël nañ xaaliss jàngur tay ji ñoo tok ci mbéd yu pour farantu loolu yëp ñu koy soralé mais taxul tay ji commerçant bu taxo rek bala gaay di xam fu mu nekk day metti ñep xam nañ loolu da am ñoo xamantene taxu nañ fuñu suñu am sëruul mais am ñoo xamantene fuñu am dafa sori bala sen client yi di lay min day xaw metti vraiment ñu liggéey bi ñom lañ ñu wax ñom bu na 1 mois sax ñom mo ñu gëreul ay 2 mois sax ñun dafa yagg suñu parce que marché bi tay ji ñun ñi 7 ans 7 mois lañ waxon marché mu ngi 7 ans légui 7 ans bu légui ñu ci mbéd bi nawet dé ñew fi lañu jëw ko daanu sonu bay bëgga dé ay dé naaj bi nek ci lu kaw bagage dañ bo jël day yaq fim tolni ñom ñepp dal dinañu respecter ndogal bi nga xamantene rek municipalité Bujikensor ñoko jël waye ñongi ñaan ñu gëna baral seeni loxo ngir mën leen livrer bi le marché kon 2 mois yo ñuy wax nañu japp ngir yalla même su mëne mank sax mo ñu gënal parce que ay xalé ndaw ñoo fi nek man nañu dem ci gal yi demuñu fi ñi ngi tok fi ci Sénégal ci ñu rew di jima daan suñu doole di jima yubbu suñu njabot kon tay su démé ni tay nañu japp ngir yalla ñew égalé ñu mass bi joxñu ko ndax sonn nañ trop sonn nañ lool képp ku fi diggé rek mi goor mi jigen sonn nañ joxon nañ ñu délé bu gatt nak délé bi wax digg yalla bam ñëwé da su ko respecté ñëw jox ñu ñëpp kenn ku ki nekk fay xam jëm nan nga koy gagner man ma ngi ni sax gis nga ko fi sax la jéma sax jéma tek sama ben parasol rek comme ñom nénañu 2 mois lool yagul xam nga mais est-ce que 2 mois la parce que nak liñ nan kat ndobiñ ku mu ray sa mam bo séné lu ñul da nga daw parce que ñun kat ndobine gu ñëk gamo ñu ray dé gu mu jigina xom na ñu rayam dé waye mom ndobine gu ñëk mo ñu ray mom retard yu ñu némé ku ci défarum bi le marché ñu kay wowe marché tilène dal dina andi ay conséquences yu bëré ci ñi nga xamanté rek ño fay jaayé don ay père de famille ñi nga xamanté rek ño di autorité dal dina jox délai ñaari wër ngir ñu défar gi le marché wayé gor gor lu yi di yëngu ci bi le marché ñoo ngi ñaan autorité yi ñu respecté boble délai.